nag ba ngay dóor marto sax xewagul quoi. ba may dóor. marto xewagul parce que li nga ñu wax nii. xanaa man da nga. yow. naag sa patron ñëpp bi ñuy dóor marto dara. du ñun ñëpp la ñuy dóor marto. dégg nga. yow yaa nekk ci émission bi. waaye sama xarit tey yaa may indi këram di wax ñun ñëpp dañuy dóor marto. waxal sa marto dañuy dóor marto ñun ñëpp man nag sama dóor marto dalagul mais bis bu dalee ma am.